ber leen góor ñu ber leen sëñ Modou dégg nañ léegi ci tarjumaani mooy bi mu ne ay suquriyaat ay kutibat aw nusirat fiihaa abadan amiin yaa rabbal aalamiin yàlla nañu yàlla defal ñu ko ci bis bi yëg-yëg ngeen dem ba ngeen bàyyi ko Kajoor ñëw fii toog di jàng xasida. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu leen nuyu baax di leen ziara di leen baal xaq di leen baal di ñaan suñu borom boolu ñu baal di jël nuyoo bi ziara Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko di ko ñaanal jullit yëpp ak taalibe yëpp di ziara baax ba sëñ Amsatu Mbàkke moom sëñ Chouaïb mi nga xam ne moom la suñu borom dogal muy suñu kilifa waa diwaan ahlu xasida te suñu borom dogal ñu bokk ci diwaan ahlu xasida muy waa ahlu xasida ak yow bu ñu ñëwee nag suñu borom dogal mu boole ak seen Cheikh Touré mii nga xam ni moom lañ dalal fii waaye li ñu tax a ñëw rek leen la mooy ndigal li nga xam ni moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha woote ci dëkk bu sell bi di Touba mu woote woon ko daaw ngir ñu ñëw def jàng xasida tudd yàlla jéggul suñu borom ngir jaami àdduna ak jaami alaaxira loolu rek moo ñu indiwaat waaye la ko jiitu waa ahlu xasida Touba Kajoor jiital nañ liggéey bi fa la ñu nekk ca Kajoor ñu def ay lim ci astaghfirullah def ay lim ci jàng xasida ci alquran ak lépp loo xam ne moom la sëriñ bi digle rek ñu ngi ci wan waaye comme ni nga ko waxee rek ci bayt yi nga xam ne ñu koy yëkkati nga xam ne mooñ fi dajale te muy xasida sëriñ Touba yi nga xam ni ci la sëriñ Touba li ko sëriñ Mountakha di waxee rek ni xasida yi mooy liggéeyu sëriñ bi di gëm ak boroomam xasida yi mooy ci lan mën a xamee sëriñ bi muy wax ni lim yéene murit yëpp mooy murit bu nekk nga dem jàng ba xam téere yëpp wax waaye nga bàyyi ko nekk liggéeykatu xasida yi ndax sëriñ Tuubaa moom ci jëmmi boppam bi muy liggéey bi muy defal suñu borom xasida mi nga xam moom la di jàng nii nekkul li mel ni moom moo njëkk a liggéeyal boroomam ci xasida maanaam ji bind nekkul sëriñ Tuubaa kese moo njëkk a bind ndax bi sëriñ Tuubaa ñëwee ak bi yonent bi ñëwee ku ne xam na ne ay junni atu tegal la waaye teew la nga dégg sëriñ Tuubaa ba mu ñëwee dani xasidati faaxat xasaayidal kiram sama xasida yi moo gën a kawe mboolem xasida yu baax gaa yu baax daan tëgg ba mu wax sax naan gaa yi daan tagg yonente bi daan ko tagg ci ay secret ñoom ñëpp ay jàmbaar la waaye ni ma ci mel mënuñu ko ci ndax ahlul fasaxati turan bi sana madaxu wala sayidrak bil akwaa bi tayaaroon daa tudd ku ñuy wax Kaab Xasaan Mouhamadul Busayri waaye noonu ñu nee na ñoom ñëpp jàmbaar la waaye ñoom day mel ni rek seen i digg ak sama digg day mel ni ñoom yonente dañuy mel ni bi ma tàggee yoon day mel ni jant ci diggu njooloo jant bu ñëw ci kaw weer rek ndax falaa taxisu ibnu abdullahi bil fadala innal kawaakiba yuxfiha sinimaar lil mustafa xayru xalqillahi manzilatan law dihat naxwal wara waaw raamal wara nay la fadlin musrihina lahu wal fadlu inda rasulillahi xaraaw nee na ngëneel day daw di gars yi dañu xëccoo ngëneel waaye ngëneel moom dafa dem ba ci yonente bi ni ko yow maa ngi nii waaw moom